dëgër këcc góor luñ ci bëgg dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel amul benn effet secondaire amul góob bu weex waaye da ngay toj sa monde de waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc day lay dolli kattan dolli la doole ba pare dëgëral la këcc te dëgër këcc traitement au médecine traditionnelle chinoise ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise adduna bi yépp a koy jëfandikoo dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine dëgër këcc c'est 100% naturel amul benn effet secondaire dëgër këcc livraison en toute discrétion 77 423 94 94 wala 77 423 97 97 numéro bu baax baa ngi noonu 77 423 97 97 guddi gi day neex kër gi day neex gàlle bi day neex féppay dëgër këcc. jërëjëf mbokk yi di leen nuyuwaat bu baax a baax rek saa su ne ni ñu koy defee à travers Sénégal Buzz 221 mbokk yi saa su ne rek ñu toog ak ndaanaan waaye ñu toog ak koo xamante ne sénégalais min nañ ko ci rédaction bi di Sénégal Buzz 221 di suñu frère saa su ne rek ñu yàgg am ak moom li nga xamante ni moo di jotaay waaye doon it kenn ci le roi des arènes Modou Xarañ Lo le frère Ibou Laye la ñu dalal tey di am mbégte bu baax a baax encore ak moom ci jotaay ñi ñu koy defee saa su ne lépp di doon njëriñ ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel le frère ma nuyu la daan lay bàyyi rek nga ñëw bokk internet yi ñu saafara ci biir waxtaan bi. waa El Hadj ñu ngi lay delloo nuyoo di la fay bu baax di la ziar di nuyu téléspectateur u Sénégal Buzz 221 yëpp képp ku koy suivre ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di nuyu sénégalais yëpp quoi di nuyu waa Tivaouane bu baax suñu kër Serigne Sëñ Mbaye Sy Abdou Aziz ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla mu am gudd fan ak wér ak bépp kilifa bu nekk ci réew mi rek ñu ngi koy ñaanal. ñëpp koy di nuyu Fat si ñoom sëñ Moustapha si ñoom Marème si Zeynab ñoom soxna Sophie ñëpp ñu ngi leen nuyu ñoom maam Maodo maam Abdou ñëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di nuyu 14 régions Sénégal yëpp di nuyu waa Cambérène Ngor Wakaam Yoff xam nga ñëpp ñu ngi leen nuyu di ziar ñëpp daal macha allah. ni mu demee ak ni nga xamante ni noonu la coow li bëree ci wàllum premier recours bi ngeen toogee surtout dugal recours ndax amoon ngeen yaakaar bu recours bi génnee dañuy jox Siteu victoire foofu laay doole ak yow tey. ok El Hadj waaw xam nga làmb moom dañu ni avant la pendant après waaw te yooyu ma wax yëpp bu si nekk rek coow la quoi waaw donc bëri nañoo préparé nag ñoom avant xam nga. bëreeg ñoom pendant après gis nga gis ci xew yëpp quoi waaw mooy loolu quoi donc nga bëri def recours kooku nit am na ci droit ménager am na ci droit waaw. mais yéen ñi nekkoon adversaire ndax amoon ngeen yaakaar ni bu recours bu génnee dañuy jox. non man xamoon naa ne loolu mun ci am loolu mun ñu ci gagné non loolu bu doon loolu mbër mën na ci gagné rek kon bëri na mbër yoo xam ne def nañ fi lu mel noonu ñu gagné quoi. recours génn confirme victoire Modou Lo le ménager Siteu defaat appel ci li nga xamante ni moo di bëgg-bëggam ba tey jàpp ne atte bi ñu attee dafa gisee jaar yoon mu defaat appel bi encore di daw ñu toog di xaar moment boobu tamit lan ngeen doon xalaataat. non ñun pare nañ ci bu yàgg de ñu xaatuñ dara wax dëgg yàlla. loolu tamit droit am la ba tey def na recours bi génn àndu si mu defaat appel bi génn. daan ko encore muy ñetti daan waaw léegi xam naa ko mu def na appel parce que duñu laal boîte vocale bi rek ba xam que duñu laal vocal rek lancer message waaw. loolu lépp Ibou Laye nekk ci làmb ji ndax xaaroon ngeen polémique bi ak coow bi ci làmb ji. moom laa lay wax man làmb moom lépp coow la quoi làmb avant coow la pendant coow la après tamit day am coow comme nii voilà parce que mooy loolu. waaw loolu képp kuy yëngu sport xam ak xeetu làmb ak làmb yi ji moom da nga koy war a suur quoi. waaw lii yëpp xaaroon nañ ko nag quoi affaire yi si xew nii yëpp tamit bettuñu xaaroon nañ ko aussi. waaw li si bëri lu si xew rek. amul dara luñ ci bettu quoi parce que bu ngeen xoolee réaction Mour sax ngeen xam ni lii am dara bettu ko quoi. li am dara bettu ko. damay taxaw ak yow tuuti ci keroog dernière face to face bi ñu gis ñi nga xamante ne noonu la demee kàddu yi fa jib waxtaan beeg ni mu demee. laataa maa ñëw ci bañ a solal couronne beeg yooyu yëpp mais kàddu yi nga xamante ne ñaari mbir yi wéccoo nañ ko ci plateau bi
naka nga ko déggee ñu bëri tamit gis ni waaw kàddu dépassé wala yenn yi am na ci biir jotaay boobu noonu. naka ngeen ko jàngatee yéen ñi àndoon ak Modou keroog boobu. waaw mais dara xam nga nit ki moom wax dëgg yàlla moom ku ne dañ la yàpp rek nga ñëw waaw te ku nekk tamit ni la yàbbee rek nga ñëwee quoi waaw donc am na loo xamante ni moom wax dëgg yàlla mënoo ci sore quoi comprendre nga waaw nit ki buy ñëw ay mbokkam dañ koy yàpp waaw ku si nekk say mbokk yàpp nañ la ànd ak yow ñëw ànd ak ay kilifa ñëw waaw donc lu fa waay wax rek say responsabilité bopp la quoi parce que non loolu moom wóoruma mais en tout cas daal ku si nekk daal yàpp nañ la ànd ak say mbokk ñëw waaw am na loo xam ne moom affaire de personnel la nit ki mën na ko mel wala mooy loolu mais man daal làmb ji xam nga li ñu ci mën a expliquer mooy passé na li ñu ci waroon wax lépp wax nañ ko avant wax ko pendant wax ko après fi mu nekk nii moom nekkaa si di wax nii sax day mujj nuru leneen quoi fi mu nekk. dafa am ci làmb ji bu laay bu làmb jeexee. face to face dañuy gis mbër yi kottante. saafonte baalante ak waaye keroog. non bii xamoon ngeen du am. non bii xamoon ngeen bi ñun loolu xamoon nañ du am. Oui non du am. lu tax ngeen xamoon ne lii du am. Non yow bi làmb ji jeexee ba léegi yaa ngi bañ mënoo ñëw ba jour ba tamit nekkoon na lu ñu suur man de wax dëgg yàlla suuroon naa ko. xamoon naa ni li ñu si doon xaar yëpp du am kàddu yi moo du jokkalante ak Siteu parce que bëri na ñoo xamante ne dañoo def sotti joxañ baaraamu tuuma Siteu ñii ne ko yaa juum am na sax ñu dem ba yegg si ko ni dafa yàlla ko loolu tamit nga dégg ko nan nga war a gis-gis bi ci am. waaw xam nga loolu yëpp moom laa la expliqué. saa yi daal xam nga moom contrat moo ñu léegi woon quoi xam nga. moom muy bëri suñu nit suñu contrat comme daan nga ñu nekk si woon si di wax avant comme ni ma ko wax ci pendant wax ci après donc. am na loo xamante ni dootuñu si nekk di continuer parce que contrat bi jeex na depuis dimanche voilà léegi nag ñi ko woon ni mu mel ak ni mu comporté ni mu loolu moom instant bi moom la quoi donc sénégalais yi gis nañ comprendre nga. xam nga tey nekk fii naan ay diw lii ak lii ak lii ak lii ak lii day nduru leneen moom en tout cas daal ñi war a gis nañ ñi war a dégg nañ ñi war a juger tamit juger nañ ça va. waaw non du ma ci wax quoi. non amatul non vraiment amatul sens ñuy wax ci moom. non si parce que tamit ak yu mel ni ñu bëri dañoo nemmeeku ci biir plateau bi keroog comme si que mer am na fi parce que Modou dafa mel ni ko xaw a frustré ci communication. bon man bu dee si Modou dinaa ci wax quoi mais. Modou dafa ñëw comprendre nga serein toog jàpp ñaambaram. wax dëgg yàlla xam nga nekk fi di. def dara loo xamante ni luy yàq la ak luy def leneen lu dëgg. voilà mais nag bi moom tamit bi leneen amee comporté na ni mu war a comporté woo ay mag rakk sax bu ñu nekkee ci kër saa yi rakk su manqué mag respect waaw leen dina am soit que mag dina ko fasal kanam wala dina ko mere ay quelques jours wala dina toog sax di nga gis sax ñun dina toog ay 1 an ñoo xam ne du ñu wax. waaw oui. mais ñu bëri ne Siteu dafa juum ndax gis nga juum ci moom parce que ñu bëri jàpp nañu ni Modou dafa tàmbul loxo may ko chance may ko benn moromam neneen la war a comporté wala lan ngay wax ci loolu. moom la concerné. lan moo tax ngeen bañ a wax ci Siteu lu tax. waaw man moom pare naa ci làmb ji jeex na am benn problème nit ki nu mu mel saay noo fi nekk fii di lijjanti de midi à 14h. am na yoo xam ne détail yoo xam ne moom c'est personnel moom la concerné quoi soo ma laajee sama mbër nag mu wax la. soo la laajee sama mbër mu wax mais keroog li nga xamante ne aussi tamit am na ko moo di bëri laaj Eumeu Sène bëri Boy Niang bëri Ama ku mu ci daan nga jël couronne bi solal ko. bi ngeen doon ñëw pare woon ngeen ni si dina jël couronne bi solal leen. bon xam nga solal couronne moom nit ki da koy def rek mu rafet jekk comprendre nga sportivité am fa et tout waaw mais yow même bu la ko sa adversaire solul am nga ñu la mat sëkk pour solal la ko tey sa deret taxaw na solal la ko ak adversaire yi ak adversaire yi quoi waaw am na loo xam ne du ñëpp ko mën quoi. Siteu ni Modou boo waatee ne daan nga ma ñëw solal la ko kon moom ba tey gëmul ni Modou am na ndam ci kaw. moom la concerné de waaw alxuraan man jàng laa ci xam jàpp ba set ubbi ko di si jàng di si nafar moom laa ci xam ko alxuraan kenn du ci waat
kaamil du pour waat pour jàng la di si jaamu suñu borom. dem na sax ba ni ko boo bëggee dimanche nga ñëw ñu may ko gratuit. affaire am la de. bëggaat ngeen combat bi. affaire am la de. ndax combat bi bëggaat ngeen ko tey bu Modou tamit laaj nañ ko mu ne xanaa ñu tëj ñu ci cash. dañ di jéggi. bu ngeen daan pare ngeen moom. waaw ci booy. waaw loo fi may ay chance ay booy. yow koo xam ne bi mu bëggee bàyyi yàgg nag gars yi si jàpp nii rek lu muy gëstoo ci ginnaaw ñoom Franc ñu ngi fi. waaw ñoom Franc ñu ngi fi ñoom Góor Soog ñu ngi fi wala mu xaar ñoom Petit Lo. boo ñu ngi ci kawam de. ñu ngi ci kawam. xam naa gars dañ koy dab léegi moom incha allah. ay ñoom Franc ñoom ay adversaire am lañ mais ay ñoom Petit Lo ñu ngi ñëw de. boo ñu ngi si yoon bi de lamb ji day ñëw changé léegi quoi. grand contre petit bi day gën a takkar naa si léegi ci kanam incha allah. mais ñu ngeen di communiqué. da ngeen am mbetteel ci lamb ji wala. non mbetteel comme lan. mbetteel da ngeen am lu ngeen foogoon am lu ngeen yaakaar. non xam nga ñun fi mu nekk di ñun suñu victoire boobu ba léegi ñu ngi koy feetee xam nga ñi ngi saafonteel ñi ñu war a saafonteel comme lan am na loo xamante ni ay répétition rek lay nekkaat ñun lamb ji li ñu si war a wax yëpp wax nañ ko. non mais tamit dañuy ñëw tam ci benn xew ni mu demee. non am na si côté yoo xam du ma ci wax moom. non du mbetteel man yu si bëri si xew gisoon naa ko xam nga naan du am. wallaahi. non xam naa du am. yu si bëri xam nga naan du am quoi. waaw départ sax bi mu ñëwee noonu toog noppi sax loolu xaw na ma bett tuuti foog naa du demee noonu. kon daal grand contre petit di ngeen mayaat petit chance parce que tamit bu bëri si lamb ji. non Modou moom kum si bëri kum si war a bëreel moom incha allah day bëri ak yow xoolu ci ay kii dafa réew moom contrat moo leen lié parce que nit ki tamit lu mu réew ak lu mu yàqu du ngeen gisee du ngeen diggante bu ngeen gisante face to face moo leen boole. waaw bu waree bëri ak yow moom dina bëri ak yow. comprendre nga ah Modou du boo ko toog ñooñu toog seen ruq naan ay du ma bëri kii di xool jikko kii non non. li Modou wax ba ne nit ku koy encouragé ci daw yaa ngi koy encouragé si ñàkk jom. loo wax ci loolu. ah non loolu moom. waxu waxu Modou la conseil la rek. conseil la quoi loolu jàmbaara koy dékku nag wax boobu jàmbaara koy dëkku quoi xam ni lii sama grand frère moo ko wax ku mu jiitu islam moo ko wax ku téye li ma bëggoon moo ko wax kon fi may waxee woon mooy mag Caravage dem takk dàll yi dugg si mbeex mi utiwaat ko. am na fu mu doon continuer moo dina ko ñaanal am na fu mu doon fu Caravage bi doon toll comprendre nga mu dina ko ñaanal prochaine fois mooy loolu. mais loolu ñaax la boo xam ne nag jàmbaara ko mën a dëkku nag jàmbaara ko mën a dégg voilà waxin la quoi. foog nga nekk nante pour dégg-dégg bi mais boo jàppee ni nit ki da ko wax pour vexer rek yaa ngi ci erreur gis nga làmb dafa am foo xam ne fu muy toll bu jeexee jeex na làmb ji jeex na am na foo xamante ni moom diggante ma nga rakk mooy daw ak conseiller ji dugg. parce que tey Ama Baldé ak Modou Lo bëri nañu ba pare toog waxtaan ko plateau TFM Modou wax ko faay Ama Baldé wax tamit comme daal ba Modou sax wax moom faay yi mu si def ba Modou ni ko man mii def naa xeex boo xamante ni jaarul yoon bëri naa ba daal mais xam naa ne xeex bi jaarul yoon ñu waxtaane ko comprendre nga bu ngeen bëree pare après ma nga rakk moo war a dugg quoi mais su ngeen bëree pare animosité bëgg dugg mais mag bi téye boppam ah ouais. ci li nga xam ne Modou xëccul loolu ci moom ci diggante ba Siteu bëri ba pare bëgg indi rank bi wala dara wala mel ku ko mere. ah non Modou melul noonu bu loolu kon moon ko Ama Baldé wala moon ko Boy Niang Modou melul noonu Modou contrat moom boo ko signé dina def tout ba lamb ji réussir ba lamb ji neex amateur yi kontaan supporters yi xaar ko mu neex mais nag bu jeexee jeex moom jullit la quoi xol bu làpp la am ah oui xol bu sell xol bu làpp la am quoi. yow keroog amoo leen lu la xaw vaccin tuuti tamit parce que Modou mer na ci plateau bi. non man xam nga li lay gaaw a merloo wala mu lay bett wala mu lay jaaxal mooy lu la bett waaye xam nga loo xam ni bettu la. non man xamoon naa ni respect dina fa manqué. xamoon naa ni ay solal koron du am yooyu xamoon naa ko man sóoroon naa ko quoi xamoon naa du am.
ah si. am na yoo xam ne jàmbaaru ko mën. hélas am na yoo xam ne jàmbaar dëgg moo ko mën jàmbaar dëgg te saa am na loo xam ne bu ko defee woon. am way bu rëy. barke Alxuraan. non gën nga waxu Boña boobu may tàmm di wax ni naan bu jeexee rek jeex na Boña da koy wax ni mais est-ce que sax xam na lépp laa illah wóor na yàlla am na noo xam ne bu ko doxee woon am way bu rëy. mais day am noo xam ne boo ko defee rek am xeebel bu metti comme nii rek waaw. am na ñoo xam ne moo nañ la bëgg sax avant ndax diw wala nii mais am noo comporté woo rek lu bëri da nga koy ñàkk si ñoom quoi. non mais nag c'est la vie àdduna moom ñëpp yamuñu xam nga ñëpp yamuñu xalaat ñëpp yamuñu jikko mooy loolu quoi. tey bu doon am frère ak conseil parce que ñun ñëpp ñoo bokk am ci dina gis lu mu amul doo gis. ci moom Siteu lan nga ko mën a doon. waaw bu ñu demee ba toll ci instant bi du kàddu yu mën a génne bu ñu demee ba rectification am ba ñu gis ni waaw. lépp tegu na ci raay bi. waaw mais pour l'instant amuñ dara lu ñu ko mën a wax. non dara tegul ci raay bi lépp a déraillé. lépp a déraillé. waaw. daan nañ for ci ay weewu bëy Siteu dem Modou bu daan bëre wala Siteu bu daan bëre ñeent ci ay ñooñu Modou la ñuy dem jàppale ko dem nañ ba dégg sax ñu ne Modou daan jàpp ci làmbu Siteu. bien sûr. làmbu Siteu mu des daan jàpp. non mais am na loo xam ne yàggul fàtte xaju fi. loolu xam ne yàggul moo tax àdduna da ngay rafetal sóor démb waaw. far naa ko ci wéewu bay de combat la de guerre léegi nag Modou jënd na ay borom. saa waay am na loo xam ne yàggul ñëpp ñu ngi fi dañoo maanu rek bañ fi nekk di wax yoo xamante ni xam nga gis nga ñaari jàmbaar lu ñu sekk. te pourtant géew ga am na lu bëri lu fa xew loo xamante ni Modou moo na ko wax mais Modou da ko wax loolu entre jàmbaar ak jàmbaar la foofu sax. mun naa fa nangul waa ji quoi parce que tey waa biir géew la quoi man waxoon naa ko fi defe naa yow laa ko woon xaw ma ban site laa ko waxoon biir géew moom xam nga il faut nga xaar lépp quoi parce que dañu xam ni làmb la ñi ki ak xajar bi muy àndal ak yooyu mu nga xam ni kii géewu làmb la moom leneen la waaw géewu làmb leneen la quoi voilà xam nga waaw loolu biir géew la quoi géewu làmb moom leneen la quoi voilà mais nag bu demee ba jeex na ba neer yi wàcc da ngay nekk nit nag mais saa yi comme li nga ko waxee affaire bi fàtte xaju fi de am na yoo xam nag jarul dugg ci ay détails quoi waaw. mais loolu yàqu. loolu mën nañ ko réparer. ay fii dara baaxatu fi. moo ci yéen. loolu laa expliqué ma ni la comme que déraillé dafa am bu ñu demee ba lépp tegu ci raay bi amul maata mais pour l'instant nii amul dara lu ñuy wax ci lu jëm ci loolu waaw. ci noonu aussi après gis nañ bi mu jeexee nuyoo bi sax am na tamit lu mu jàngale foofu tamit seen dernière joxante loxo. non Modou sax dafa am lu mu seet sax mais waru ko woon jox loxo Modou dafa lu muy seet rek xam ne loo xamante ni moom ak fi mu toll ci làmb xëy na bu ko defee mu ñaaw rek mais du woon aar jox ko loxo sax ah non ku la yéenewul da nga koy sore non du woon aar bi sax. mais naka ngeen koy waxee ku la yéenewul da nga koy sore bëri na moo yéene Siteu moo tax mu jël ko naka ngeen mën a. non mais déggoo li ma la expliqué affaire yi moom saa yi li xew ñëpp gis nañ ko donc nekkaat fi di dugg ci ay détails moom day compliqué mais daal Modou moo dawal affaire de waxuma sax affaire de grand frère envers ci moom de moo def affaire de responsabilité rek ak roi des arènes bi mu doon ak ñi toog di seetaan ak Sénégalais yëpp di ko xool comprendre nga sax moo tax mu am ci loolu mais jaru ko woon ah. waaw mu mën na ko nii rek takku jóg waaye nii rek yaay fi mbër nii rek takku jóg jaru woon sax ma koy jox loxo. jaru ko woon Modou bu ne xanaa ñu tëj leen ci cage moo tax mu bëri waat ak moom loolu d'accord nga. non loolu waxee la rek mais Modou bëri toog kooku c'est fini. ah kay saay na topp raay bi rek. ah loolu lépp daal si tegu si raay bi la bokk
waaw raay bi daal mu ngi nii moom gars yi defa nañ ay raay yu bees tàkk boo si tegoo rek am problème mais tant que yaa ngi déraillé moom mooy loolu. yaa ngi fi nga taxawoon ba tey ci adversaire Modou sa bëgg-bëgg. comme kan la woon. non non man kay musuma wax ni sa bëgg-bëgg bëgg-bëgg mu daal la ñu topp ñun. may revanche ba tey mais nag bu dul maye wala revanche ñaari combat mooy taxaw ni Tapha Tine Sa Thiès ñaar ñooñu la ñu wax mu nekk ni bu dee. ah gars yi nañu wure rek bàyyi Modou mu noppaliku quoi Modou 1 an la wuree moom 1 an 5 novembre 2023 la commencé ba 24 novembre 2024 waaw 1 an yu teg ay 20 jours xaw ma comprendre nga donc war na mën a noppaliku nag quoi gars yi bàyyi wure seen biir nag vraiment. dara quoi du soxor du dara man am naa yéene bu baax a baax moo du may chance Sa Thiès bëri combat royal parce que ci xale yi la bokk. Amdi Moustapha. non am na génération bee la bokk. waaw génération moom la génération bee la. bële ne waaw ci kaw. mais ba tey ndeysaan ak combat. mais nag am di ça dépend si promoteur yi man promoteur dégg ba kenn ku ci wax quoi gars yi ñu ngi wax nii rek mais gisagoo benn promoteur bu sax yenn promoteur yi si doon wax sax ñoom waxuñu ci am di. non ñun lu ñuy moytu non ñun kay amuñu lu ñuy moytu ñun ñu ngi toog suñu rug entraîné noppali ko suñu noppali ko gars yi nañ kii rek nañ wure rek. pourtant Sa Thiès Tapha Tine final la de. ñoom ñaar ku si nekk si defet nga jógee. final la de. waaw final la de wax dëgg yàlla. final la de. waaw. waaw final la de. waaw day dallu waaye nag moom noonu bàyyi ko. nañ ko bàyyi mu noppali ko loolu yëpp waxtaan la rek ak staff bi bu gaa yi ne ok rek ñu takk jóg waaw incha allah mais nii moom xam nga il faut que mu dallu quoi noppali ko waaw moo tax gaa yi di xaar ni nañ jéem a bëri mu day noppali ko de saa yi. mais jàngat bi ci lamb tey ni lamb di doxee bi sa gis-gis en tant que promoteur. en tant que koo xamante ne aussi mu ngi fréquenté ay mbir di ànd ak ñoom lan nga gis loo xamante ne tey bu ci lamb taxawul wala buñ ko jéem defar mën na yàq lamb te mën na aussi yàq lu bëri loo xamante ne buñ ko mën a defar. non lamb moom pour mu baax defar moom joxante cër rek. waaw joxante cër quoi na promoteur bi jox moroom promoteur am cër. na manager bi jox moroom manager am cër. na mbër mi jox moroom mbërëm cër comprendre nga. axul làmb daal ku nekk li nga ci war a bàyyi rek nga bàyyi ko képp koo war a jox cër képp koo war a jox respect rek nga jox ko respect xam nga li ma la expliqué. waaw loolu mooy doxal làmb quoi mais mbër bi su manqué moroomu mbërëm cër yora problème manager bi waxi noppi promoteur bi waxi noppi ndax ñii ñoo ëmb làmb du dëgg. waaw te ñu bàyyi CNG bi mu liggéey librement. CNG bi dañ ko bàyyi mu liggéey librement waaw CNG bu fi ñëwee dafa ñëw pour askan bi yëpp dafa ñëw pour axlu làmb yëpp ñëw fi pour ma Samba ñëw fi pour ma Demba. comprendre nga lu mënti xew bu dee CNG mu war a àtte CNG dina ko àtte si anam bi mu gën a selle lu dëgg waaw mais jarul di teg CNG bi xam nga da nga koy jaxase ak askan bi te mooy loolu foofu ay nit a fa nekk. comprendre ay nit yu responsable la fa nekk tamit lépp lu fa dugg dinañ ko càmbar xoolaat ko segaat ko waaw vraiment di nuyu bépp membre CNG bu nekk ci bureau bi rek ñoo ko ñun ak ñoom dañuy jëflante ñoom ci li ko dalee ci président Malick xam nga ba ci ñoom Ñambe Maguette Sow ñu fa nekk ñëpp quoi. ci kàddu yooyu noonu xam naa dañu ciy profité loolu rek taxaw pour tàggatoo waaye laataan loolu lan ngay wax fan su Modou yi ak ñi nga xamante ne ñoo bëgg Modou ndax démb ak barki démb moom daa mel ni ci internet bi ñu seen xol naqari bëri na lan nga leen di wax. man kay li ma leen wax mooy ñu féexe seen xol rek xam nga. xam ni affaire bi moom saay
du du dara quoi comprendre nga sport chaque fois ak yii ñoo ànd waaw da ngay sóor ni des fois nga dajeeg ku normal des fois nga dajeeg lu normalul des fois nga mbëkk fii def lii xam naa nga leen expliqué loolu yëpp dañ koy sóor mais amul problème ñoom en tout cas Modou moom ni mu war a mel bi nga koy mel voilà loolu ñoom dañ topp Modou rek comprendre nga loolu rek moo am sens quoi bañ a xool lenn luy yàq seen xol ak affaire yooyu quoi loo xam ne boo ko xoolee sa xol du si neex bu ko xool kese ay amul problème parce que xam nga tey am sa ndam ba pare di xool leneen di mer moom erreur la waaye waa vraiment erreur la Ibou ci kàddu yooyu noonu rek ma profité bàyyi la rek nga joxe waa nga dernier kàddu yi ndax fu nekk ni moom dafa mel ni da ngeen savourer seen victoire ba pare moom moo tax fu ne ni moom non wax ci kay instant bi nii saa yi doo fi wax ak kenn nag di may ay buzz ak affaire fi mu nekk nii kay moom ñoom nañu gérer rek comme que contrat bi jeex na ku nekk signé nga say këyit def nga sa fichier face to face waaw léegi nag ku nekk gérer sa camp rek Sénégal jëm kanam ku nekk xool leneen mu jeex loolu moo am loolu mooy jaamu ji non. loolu mooy jaamu ah oui. loolu mooy jaamu ji. ma bàyyi la nga joxe dernier kàddu yi ñu tàggatoo mon frère. waaw ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp rek xam nga di nuyu di gërëm fan sa Modou Lo yëpp wax dëgg yàlla xam nga boobu ba léegi appel yi parce que xam nga aussi gars yi comprendre ñu ay recours ak ay appel dañuy woote ba sooñu di laajte xam nga ngay dalal seen xel di kii mais macha allah gis nga yàlla li muy àtte lépp tegu na ci yoon te lépp lu waroon leer rek leer na di ñaan yàlla mujj ndam di jikko lool wax dëgg yàlla mu bëri roi des arènes di bëri couronne bi ba keroog muy bàyyi xool ku mu koy jébal incha allah loolu lañ koy ñaanal yàlla waaw di ñaanal mburu parcelles yi aussi ñi am combat ñëpp ñu ngi leen ñaanal yàlla jàppale leen may leen ndam ñoom say jàmbaar rek ñoom petit lo xam nga boo si am combat yëpp daal 100% parcelle bi yëpp ñoom franc xam nga wax dëgg yàlla ñi amul combat aussi yàlla may leen combat waaw ku ci am combat daal yàlla may leen ndam 100% parcelle bi yàlla dëgëral ko sàmm ko quoi di si nuyu suñu frère Papa Sow xam nga ñu ngi nuyu aussi le président Mansour Ba président jàmbaar ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. macha allah ci kàddu yooyu